Sababu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya sababu leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateur yu la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm yéen internautes yi nga xam ni itam fu waay mën a nekk rek yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci Ken Bugul TV yéen ñëpp nuyu naa leen tàllal leen samay ñaari loxo di leen ñaanal jàmm dellu siwaat nañu ngir jàkkaarloo Ken Bugul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum xam ngeen ni démb tey ak suba incha allahu taala Ken Bugul dafa nekk ci campagne pure na ma leen ko waxee woon démb dafa jot ndigal lu jóge ci kii mu amul ku dul moom Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy looloo waral Ken Bugul wàcce ci terrain bi ngir soutenir coalition Yewwi Askan Wi rawatina candidat bi nga xam ni moo nekk fii ci commune bi mu nekk mooy sunu mbokk Moussa Fall démb bi ñu jógee ci visite à domicile yi ma doon def dafa taxaw ci buntu këram wax ay soppeem ni leen tey defuma dara suba ak jàmm ndem fekk nañu ko danaa def lu ma mësul def te noonee nag la ko defee bi ñu yegsee tey ci tàkkusaan ji gis nañu mu wàcceeti dund gu baree bari ceeb diwlin pomme de terre savon eau de javel ba ci sax ay téléviseur ak i téléphone portable te kat loolee jotewul dara ak enveloppe yi nga xam ni moom lay jox jàmm yàlla yi te boo teppee daal faw rek nga muñ jàmbar ji daal waa tableau Tivaouane yi moom lu ñu ko woyal rek xeeb ko jërëjëf yéen itam gàcca ngalaama yéen ndax itam bi ngeen dalee ànd ak Ken Bugul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy léegi delluwu leen ci gannaaw benn yoon waxtu wu nekk rek yéen a ngi wéy di ko gën di sopp bés bu nekk doomi borom bàmmeel bi ni ma fuutiyu man ñii awma seen fay amul benn tàkkusaan bu nga xam ni taxaw naa sama buntu kër joxe la ma am dugg ci biir te xeebuma ko te kat xeeb gi ay millions yu baree bari lay doon kii mooy doomi borom bàmmeel bi Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy kii la politiciens yi doon wër ci njàlbéenu élection yi délégation yu baree bari recevoir na leen fii ci këram waaye benn kàddu rekk la am man daal aw ma baat sama baat ak sama kàddu dama ko jël jébbal ko ki ma amul ku dul moom te moo di Serigne Moustapha Sy looloo waral soppeem yi dañu ko naan waxal rekk foo joxoñ foofu la ñu jëm te ñi feeñ ci écran yi ñi feeñul tey xaar kàddoom ñoo leen ëpp fuuf loolee bokk na ci li sabab Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy sol dàllam dugg ci banlieue bi ngir yàlla ak fépp fu soppeem nekk te nga mën a voté nga votel coalition Yewwi Askan Wi noonu itam lay jële téléphone am fu nitam nekk ci àll bi mu jox la message ba gàcce ngalama Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy
sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya sababu lu leen sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya واشتد حزن الورايا بفوق البرى yow réere woo ni mu mel ci xol yi ak tawat ya sababu lu leen sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya هذا الزمان كأمر مبهم علنا xolab xalam ñoo yemoo ci mbir yi ak dogal ya sababu lu leen sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya نسلم الأمر للمولى الكريم نعم looloy njariñ lu dul moom tontona ak fitna ya sababu lu leen sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya ذروا الشكاية يا قوم بلا عمل te foog nu def sunu ñaan ci mbir yi muy sabab ya sababu lu leen sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya إن الدعاء سلاح المؤمنين أجل leen ko xeeñ te gisoo guddi ya ak bëccëg ya تسامحوا بحقوق قوم ومغفرة def di tiim dafa gën ci jëf ya ak rëcc ya di def di tiit dafa gën ci jëf yi ak rëccu ya sababu lu leen sababu lu leen sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya فإنها خير من أسودكم ñun ñi moom mu ne ñun yàlla di xam solo ya لا تغفلوا أيها الإخوة yëngu ya من كان ذا حرفة فليلهها أبدا gan sa gan te di tuumaal yàlla ak dëkk ya تكن تساب بحلم سوء مع أدب sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya سبب لولين تبولين سكانيكو ينغويا sababu lu leen سبب لولين sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya
sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya sababu lu leen sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya واشتد حزن البرايا بفوق البرى yow réere woo ni mu mel ci xol yi ak tawat ya sababu lu leen sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya هذا الزمان كأمر مبهم علنا xolab xalam ñoo yemoo ci mbir yi ak dogal ya sababu lu leen sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya نسلم الأمر للمولى الكريم نعم looloy njariñ lu dul moom doon coono ak fitna ya sababu lu leen sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya ذروا الشكاية يا قوم بلا عمل te foog ñu def suñu ñaan ci mbir yi muy sabab ya sababu lu leen sababu lu leen te bu junni métier dafa doy ci bay sunu noonu ya ni métier dafa doy ci bay suñu ndono ya sababu lu leen sababu lu leen sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya man kaana saaxibatin falyumiha abadan gan sa gan dem di tuumaal yàlla ak dëkk ya tafutasaabu bi xulmin suy maadamis sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yi ak internautes yi xam ngeen ni soppay kenn bëggul yi kenn amul seen fay duñu tay te duñu sonn benn yoon fi lekk ñi ngi jàkkaarloog doom yi borom bàmmeel bi ay kilomètres yu bare bari lañu dox kenn bëggul dem na bay wàcc otom ngir ànd ak ñoom ci dox bi ndax ñeewant gu mu leen ñeewant waaye ñu ni ko mukk yow dañu lay yaxantu kon nag yéen itam jërëjën jëf yàlla na yàlla gën a dëgëral seen taxawaay te yàggal ànd bi
jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy dem na ci terrain bi ba dellu si guddi na lool waaye rek faaw mu yëkkate ay kàddu jëme ko ci askan wi sëriñ bi laata may sore ci waxtaan bi ma nuyu la nga nuyoog ñi lay seetaan ak di la déglu. sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal guddi jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi démb bi nga jeexalee tournée bi da nga ñëw taxaw ci buntu kër gi wax ni bu subaa ci ngeen di xam ni defaguma woon dara tey nga xëy na nga ko waxee woon nga defe ko ni lan moo waral alal ji nga yëkkati di ko jox askan wi du wàññeeku waaye xanaa dafay yokk. waaw d'abord dañuy sant yàlla rek ndax ki la sant moo lay sañ sant te lu ko jar rek ko jar te comme ay at ci ginnaaw dama leen waxoon ne bis bu ma soxlaa ci terrain bi ngeen xam ne wàcc naa ci terrain bi moo tax tey deuxième partie la woon suba troisième partie lay nekk dama pare woon ci ñetti fan yi ci ñeneen budget bi yëpp dinaa ko tas parce que dama ci am ci ay njaboot ñoom ñoo xam ne benn mbokk dafa ñëw jox leen 6000 francs ak xartum te ay dëkkandoo lañ de ne ko pour tey diw dafee war a ñëw ñu bëggoon nga ñëw ci teeru bi mu ne ko nga baal ñu rek te wax dëgg yàlla ay dëkkandoo la ndax ñaar fukki at ak lu teg ñu ngi dëkk mais jamono bi wala guddi yi bu dul kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy kenn mënu ma déplacer looti bi ko ñaareel mooy daf ñoo yee ndax ay ata ngi nii yoo xam ne moom rek la ñuy gis fu ngeen nekkoon kon tey bu 6000 francs taxee ma jël ko génn moom su ko yéegee man at nu ma gàcce googu ne ko ngeen baal ñu nag mbokk bi tontu ko ne ko mais kenn bëggul politigul et puis jàppalewul kenn mu ne ko amagul ndigal te kuñ comme ñun moom la ñuy déglu bàyyi ñu ne tekk waaye xam naa ne bu jugee def ci ñun la ëpp 6000 francs yéen def yéen te moom defam du dog ndax du def tey bàyyi suba ah ñu mel noonu bu la yàlla jagle tamit ñu nekk ak yow daaw ba ren wala daaw jéeg ba ren seeni borom kër tamit bàyyi leen ak man ndax soo xoolee ngoonu tey tax dama xaw a am gàcce dama xaw a am kersa boog laa bëgg a wax ndax kuy taxaw 6 heures ba 20 heures nga génn ci convoi ba 1 heure du matin ci ay soxna jaamur ak mbedd yi ni mu métti ak dox bi mu jaral leen rek ñu ne ñàpp ci man barke Muhammad duma leen wor te la ma leen wax bés dina ñëw xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer waaye sëriñ bi nga wàccee ci terrain bi ak sa soppe yi ni ñu la gunge yoon wi sori na lool waaye kenn yëgalu ko yaramam ndax mbégte ak cofeel gu nu am ci yow yow itam noonu ngay toppee quartier yi kër par kër fu ñu agsi rek nga ñaan ma ni naa fay caméra yi ngir yàlla ak sutura waaye may wax askan wi itam ñun suñu mission dafa bokk ci fesal mbaax ngir yàlla ki am mën te deful mu jàng ci kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy dem nga sax bay wàcc oto bi ànd ak ñoom tànk ak tànk waaye ñoom ñoo la ñaan nga des ci oto bi ndax itam dañu lay yaxantu comme ni ma ko waxee ba ni yëg-yëg nga amaat ci guddik tey gi. xam nga dëgg yàlla ko moom te suñu réewu Sénégal nësal bi dafa doy ndaw ñi commencé yeewu waaye jigéen ñi tamit commencé lire yenn discours yi xam nga am na ñoo xam ne dañ lay sopp te mënul laa gis am ñoo xam di dégg li ngay def ci teraanga wala mbaax te mënul laa gis am ñoo xam ne dañ laa sopp ndax sa kilifa te mënul laa gis am ñoo xam ne li la dal yow moo leen dal mooy logique bi nga nekk ba tey wàccu ko
kon bés boo jugee taxaw wàcc ci terrain bi cofeel rek lay doon. sama patron laa déggoon muy Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha mu ne ku dul nax sa kilifa yàlla du la nax ku naxul sa kilifa yàlla du la nax te ku nekk nag li nga ji rek ngay bàyyi. moo tax mu jaral ma jamono bi wala waxtu wi ma aj faj bi aj kàggu yi aj gàncax yi battre campagne pour soutenir Yewwi Askan Wi grâce à Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha waaye man nag amoon naa sama programme waaye moom moo tax ma teg ko ma ren di déwén xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer sëriñ bi gis nañu la ci terrain bi tase nga ak waa coalition Yewwi Askan Wi sunu mbokk monsieur le maire Moussa Fall ngeen saafonte nuyonte ku ci nekk ñaanal sa morom ndax yéen a bokk benn combat waaye ñoom itam dafa mel ni bëgg nañu lool ci gis gi ñu la gis ci seen kanam. waa kuy wër ku ko wéttal ak kuy wër ku ko soutenir tëjal buntu di leen jaxase xam ne bu ma wàccee ci terrain bi da ngay laaj sama njabootu tey ñaata temps laa def géej tey parce que xam dafa am ñaar yu am sew-sew gis nga su la njaboot xasee topp wala mbooloo topp la yow bala ngaa aar sa bopp aar leen ñoom ba noppi déggoo li may wax de bu mboolee topp sa ginnaaw bala ngaa aar sa bopp aar leen ñoom ba noppi fii mboolem ñiy jéggi tànk dafi ñëw kenn te fi daanoo kiris ponte du fi jam kenn te Arsenal musique du fi jàpp kenn te mboolee ñi ànd ak man génn da nga dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm ci kàttanu suma borom parce que man su ma waree génn dama dem tàggu ko ci géej gi da ko signé ma contrat ndax njaboot yi ma am ñëpp laa woo te dañoo war a jóg mu lire document bi moom it validé ma ko ne man ma defal ma sàngam ma jóg ma nit moo tax même bu armes yi doon jóg sax mu soutenir ma moom it moo tax tey géej laa yend bàkk ko moom it ndax ku nekk da nga am say soldat muy yi nga gis ak yi nga dul gis mais yàlla miy bind xam na ne sama njaboot yi dama bëgg ci ñoom ndax tey dama jàng ci ñoom lu bari day am ab diir parfois nga dégg ay nit ñu lay wax ne la ñii topp la intérêt lañ la toppee waaye bés yu mel nii mu waree won ne la ñoom dañoo jeex ci yow tàkk sëriñ bi 6 heures de temps luy caaxaan su nga def ko guddi xam nga démb damaa ne ma pourquoi pas duñ ko def ngoon man ne la bu may natt sama poids du ma bàyyi waxtu ñëpp jóg may jóg damay bàyyi ñëw fa ñuy régalee ma jóg on est leen man du ñoom man lebiwu ma banque pour battre campagne déedéet tayalewu ma ay kayitu kër pour leb sec pour neexalee ko jaam ñi wala pour jënd seen carte yi budget laa yor bind ay lettre yónnee pour ñu may ma papaas mbedd yëpp ci carte bi ñu tontu ma ne ma jotul woon benn lettre ma gëm li ñu wax waaye ci tënk amoon naa sama programme bopp waaye dama teg lépp grâce à sama patron bu lii jàllee nag xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer mbokk téléspectateurs yi ak internautes yi yéen a ngi jàkkaarloo ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum xam ngeen ni démb ak tey mu fas ko yéene yeggali suba dafa nekk ci campagne bu mat sëkk ngir yàlla ak coalition bi mu nekk muy Yewwi Askan Wi ñu am ndam lu set te leer yàlla na yàlla maye ko noonu. waaye sëriñ bi dafa mel ni tey ci àjjuma ji commune bi nga nekk ci la ñuy clôturer seen campagne ñoom itam ndax mën nañu xam lan mooy sa programme tey ci àjjuma ji. xam nga match dafa am quart de finale demi finale finale li ma def démb ak tey du def suba la ñu comprendre la xew dëgg suba la ñu xam ne Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha am na élève bu xeebu lool waaye xolam
élève bi xolam attan na lu ne ah ba suba kenn du xam lépp wax lépp naa leen nañ fi gisoon ci budget mu génn dara du des te du dërëm bu banque moom nag du dërëm bu naar moom du dërëm bu xarit moom du dërëm bu soppe moom sama ñàkk la ci barke yaay Fatima ci barke Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha kon nag yàlla suma boroom mbooleem fu coalition Yewwi Askan Wi nekk yàlla nga ci dëgg ci barke Muhammad may leen ndam ak fun mën na ci àdduna nag leader bu nekk seen biir ku ci am njàqare yàlla na borom bi teggi ku ci am tawat yàlla na borom bi faj mais nag la sama patron waxoon rek aji ngemb rek mooy farata nag te ragaluñ dara nag moom bu ñu xasee jox ndigal bu nañu woon naan leen géej gi te ñu xuus si géej gi dem wala boog sama bopp laa xam man heureusement ay nit ndox lañ teg ci kon c'est mystique ñaa leen woon ñetti fan laa leen di tegli wane leen ñoom ñi fi jaar fii ñëpp du ma seen morom gudd fan nekk du at lu bari fexe li nga dund nga marqué ci ay points yu dul dakk mooy ci valeur ci xam-xam ci njub ba kenn du la dut baaraam te loolu laa liir ci sama soxna yi may ànd ak léegi nag yéeg na ay valeur commencé naa judd ci ñoom pire waaye sant bu baax tamit seen sang yi ndax dafa am loo xam ne kenn sëriñ du xam li wax la mais dafa neex ci xol lool sant bu baax tamit surtout yaay Fatima yi muy waa Dimanche connexion junior yi ñoom ñëpp ndax am na ci ñoo xam ne seen i waajur même bu leen ko wér gi mayut dina leen bu kenn bëggul wootee bu leen fi des yal na yàlla fay yu ñëpp waaye ñu bàyyi xel na zone bi nañu fexe ba le bés jour si ñu dem soutenir coalition Yewwi Askan Wi ci kàttanu yàlla pour yàlla may ko ndam mboolem fu soppee ne ci àdduna bi nag laa wax yàlla na yàlla may la wér ak jot gu tax nga mën a dem defi ko xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer téléspectateurs yi internet yu ñuy suivre fii la ñuy yemale waxtaan wi ba suba ak jàmm incha allah sëriñ bi nga tàggoog askan wi. bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha di ñaan yàlla sama borom bépp savon bu ci nit fóot ci yëri bépp wëñ bu mu laal yi wu ci nekk yàlla na borom def ci compte Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bépp sabel ou madar taaf taaf bu ne ci yëre bu mu ci dindi yiw wa yàlla na borom bi def ci compte Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bépp image yu télévision bu fay jaar wala muy lu jëm ci média moo xam muy am téléphone portable moo xam ñu am télévision li ci yiw buñ ci amee mbégte yàlla na borom bi def ci compte yaay Fatima bépp doomu soble ou muy doomu pomme de terre ou muy benn doomu ceeb benn pepp ceeb bu ci nit ki jël yiw wi yëpp yàlla na dajaloo ci compte Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha man ragaluma damaa far te daw ma virgule barke Muhammad laa wax daw ma virgule nee la jaune bi ay le vrai Thomas Sankara danañ ci judduwaat dafa am loo xam ne parfois moo lay may barrage rek waaye bu ma rusul woon sama patron sëriñ li yëngu ren dina bari trop waaye yoon yëmul ci benn kon nag yàlla na borom bi dundal ko junni at ku mu am yàlla na raw ku mu am yàlla na mucc wa ma salik ala lay bi xaasisin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha waaw maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale
ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal mel ni dafa am luñ ko xaw mere ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw lu ma war nag dinaa ko def waaye bëgguma ñëw ma ni ko lu tax mu ne ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man mu ne ma yaa tax may ñëw man ko kon ñëwal et puis c'est tout ma waxtaan ci capitaine mii ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel